sar yeen talibé baye na ngeen xamné aji sar talibé baye la ak lu meunta xew talibé baye la man mi di talibé baye wala may doomu baye mën na am samay sik yo xamné ci man sama biir la nek te terawut sumay wat barké baye ñu slay waté lolu doomu adama bi la amul dara ak lu outé lu mu outé talibé baye la wala bul tuddu baye dedet julit mo gëna for te julit bi mu ngi wax dara ba pare di wat ci yalla est ce que limi wax deug la julit ba ngi def dara ba pare di wat ci yenen ti bi est ce que limi wax lolu deug la mais kon bayileen yalla mo gëna for cheikh ibrahima niass fouf yenen ti bi mo gën cheikh ibrahima niass fouf cheikhul islam est ce que su waté won ci ñooñu polémique bi dana démé ni motax ñun ay talibé baye yar lañ ñu xamé nañ and ak yar man nak li tax tay ma feul lu wax moy wax ji dafa wara arrêté té man mi tamit ëlëk amna ci responsabilité ndax sam bu nek dinañ la laaj no samé won sa njabot ak num mënti metti ak num mënti mel aji sar sama dom la ndax bamuy neex mu doon ñew ci man nak ci benn place la tok xawma luy xew ak ludul xew waye dal lima mëna sédé ci mom sama dom la dana doon ñew di xidma ci di ñew gam di balé kër bay di balé jumaaje di balé lepp loolu mëna ko sédé ci mom ak frèram famara fo tourner xol ci gannaaw di nga gis famara dana nek sama gannaaw li la amone pour wax ko Sénégal pour ñu mëna xam tamit talibé bayyi ñu mëna xam ni lima bolé ak aji sar bëgguma wona wax waye wax ji dafa wara arrêté warta tuddu bayyi ku nekk li nga am ngay tuddu.